kon fi may tàmbalee rek mooy xëy na am na ñu nekk ci kippaango yi te duñu xam liggéey bi nekk ci wax dëgg-dëgg. niñ ci mën a wax nag mooy liggéey bi juróomi wànqaas la amagum, ndax am na yeneen wànqaas yu ñuy waaj a sos, lu ci mel ni laamisoo gi dañ ko loo tàbbeegul moo tax gisoo leen ko ci biir. ci njiital sëñ Cheikh Lo muy njaatige gi ak topp njaatige gi di sëñ Ismaïla Gueye, wolof ak xamle am na juróomi wànqaas, muy njàng mi, muy njëwrin gi buñ ko tàmbalee ci njëwrin gi ci njiitu sëñ Cheikhouna Fall ak Cheikh Issa Thiaw ak koppar yi Samba Koppar ak Baye Sàq. njàng mi ci njiitu sëñ Njaga Sarr ak topp jëwrinu njàng mi son yu bu si. lef mi sëñ Moussa Thiam ak topp njiit mi di sëñ Malick Sène, ak wanqaasu mujj bi di cax muy caabal gi ak xarala gi. saabal gi sëñ Ngañ Aw jiite ko, xarala gi sëñ Bëgg Bàmba Gay jiite ko. kon lii mooy juróomi wanqaas yi nga xam ne moom moo taawu liggéeyu ko wolof ak xamle. kon nataal bi ma mujjee dugal, kippaangu jàngu wolof bañ ko sosee léegi toll ci diirug 2 at. ñi nekk ci toll na ci juróom ñetti kippaango jàng wolof 1 2 3 ba juróom ñett. limuk ñi nekk ci kippaango yooyu yépp mi ngi toll ci junneeg juróom-ñeent téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñeent nit yi nekk ci kippaango gi ci wàññu yu mujj ci tey. ñii ñoo nekk ci kippaango yépp. bu ñu dee xool nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci kippaango yi, njàng mi ñi ci kiilu mën nañ ne téeméer boo jël ci lim bi nii fukk yeeg ñett ñoo ci jàng ba kiilu. te limuk sëriñ daara yépp mi ngi toll ci téeméer ak benn ay sëriñ daara yoo xam ne ñi ngi jàngale. waaye it bu ñu xoolee ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci kippaango ji yépp nga xam ne lim bi jege na 2 junniy nit, ñi ci am kayitu cër 200 nit la ak juróom-ñaar fukk ak ñeent, tolloog li ma bind nii di 14%, nga xam ne téeméer nit goo ci jël fukk ak ñeent yi rekk ñoo ci am kayitu cër, ñooy cër ci mbootaayu ko wax. xam naa loolu nag ak soññe la goo xam ne dama koy gaaral nii rekk, bu ma noppee gaa yi dinañ ci dikk. nga xam ne limuk ñi nekk ci kippaango yi bari na lool, waaye téeméer goo ci jël daal fukk ak ñeent yi ñoo ci nekk ay cër ci wax, nga xam ne ñoom ñoo ci am këyitu cër di teg weer wu nekk ngir liggéey yi ñuy defal jëmmal wolof ba ci muy téere yi ñuy génne ak lépp rekk lu aju ci wax ci gafaka gi nga xam ne ak dimbalante yi ci am ci suñu biir ak yépp. téeméer boo jël fukk yeeg ñeent yi rekk ñoo ci am kayitu cër, ñoo ciy joxe seenu ñàkk. kon mel na ni ñi ci des ñëpp dañoo nekk ci kippaango gi rekk waaye bokkuñu ci. wax nag yamul rekk ci kippaango WhatsApp, ndax dafa doon liggéey boo xam ne kippaango WhatsApp nii rekk daje waxtaan taxu koo jóg. ay naalam ak yéeneem ak bëgg-bëggam mooy jëmmal wolof, yaatal ko ci Sénégal waaye yaatal ko ci àdduna wërngal këpp, ba nga xam ne wolof dana am dayo, danañ ko mën a dugal ci jàngalekaay yi, ñu koy jàng di ko jàngale ci daara yi, di ko jàngale it ci maanaam nit ñi it di ko wax ak bind ci liggéeyukaay yi ak ci l'école yi ñuy jàngalee jàngumukaay meeg mu digg doomi meeg yépp. kon boo amee mébét yu mel noonu, sa bët day jéggi groupe WhatsApp rek, kippaangook WhatsApp rek gu nit ñi di daje ak a wax. dangay fexe
jëfandikoo mbooleem mbaaluk jokkoo yi waaye mbooleem pexe muy ay projet ngir loolee mën a jëm kanam. kon ci loolu ci tàmbali am nañu xëtu Facebook boo xam ne am nañ fa ñaari xët, muy xëtu jàng wolof ak xëtu caabal. Caabal nag maa ngi ko doon wax benn wànqaas la ci wànqaas yi, mooy cax caabal gi ak xarale gi, muy xëtu internet site internet boo xam ne xibaar ci wolof lañ fay jàllale. kon loolu lenn la moo tax ngeen gis ci mbaalu jokkoo yépp ñuy am xëtu jàng wolof ak xëtu caabal gi, ndax li ñuy jàllale ci ay xibaar bokkul. xëtu jàng wolof yi nag ci Facebook. kon ci Facebook ci wàññ ci xëtu Facebook bi ñi ci bokk mooy ñi ci abonné mu ngi toll ci 26 614. bu dee saabal 13 125 abonné ñoo bokk ci xëtu Facebook bi. Instagram bi lim bi tamit ci jàngu wolof 1026 ñoo ci abonné, saabal bi it 166 ñoo ci bokk. Twitter 4321 ñoo ci bokk, bu dee saabal 321 ñoo ci bokk. YouTube it tamit ci xëtu jàngu wolof bi am nañ fa lu ëpp ñaari junni yi nit yu ci bokk, bu dee saabal it noonu. bu ñu ñëwee ci beneen bànqaas muy lef mi, am na ay liggéey yu am solo yu fa nekk yoo xam ne dañu ko xaaj ci pàcc. lu ci mel ne gàggantikaay gi sëñ Alioune Diop moo ko jiite, ànd kook mbooloo mu takku ñoo xam ne ñoo nekk ci liggéey boobu, nga xam ne ba ma koy mujjee saytu loyu toppoon nañ ko ba mu jeex, ba ñu nga woon ca loyu ba sori woon ci lool, nga xam ne mbooleem baat yi tàmbalee woyu ci wolof yépp bind nañ ko ak la muy tekki ak ay niiral ci ay kàddu. kon ñoom ñu nga ca liggéeyu gàggantikaay gi, nga xam ne am na ñu farewoo mbind mi, am ñu farewoo def ci ay ndéggat, am ñu farewoo indi ay waat, muy liggéey bu lootaa bewu sax ci lef mi. gannaaw loolu am na Google tekki nag ay kàddu la yu ñu bind ci français, am ñoo xam ne ñoo koy tekki ci wolof ngir mu mun a dugg ci Google. ngir ni ngeen ko xamee Google tey jii dafa am lu ñuy tuddee Google Traduction, nga xam ne su ma ñëwee réewum Italie te dégguma seenuk làkk, su ma soxlaa wax dara dama koy bind ci làkk bi ma dégg, bu ma ko bindee ci français Google tekkil ma ko ci Italie ngir ñoom ñu mën a xam li may wax. loolu nag lañu nekk di def ci wolof, nga xam ne bu ñu ko tekkee ci français rek dañ koy mën a tekki, day mën a dugg ci biir Google ba lu ñu bëggatee laaj ci wolof mu mën a nekk ci biir Google. liggéey boobu it am nañu ci nekk ba tekkee gum nañ lu ëpp 100 000 ci ay kàddu. niki noonu it Wikimedia am na ñu fa ne ci liggéey lu demee noonu, ak ay téere nos wax yu sëñ Cheikh Lo nekk di bind, ak ay téere xam-xam it lu jëm ci mboor ak koom pàcc, ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllum paj it, ak mbay ak xam xew muy physique, sëñ Cheikh Lo jamono ji dugaloon na ko liñ ci jot a bind, ak màndaxe muy lu jëm ci wàllum mathématique yi nga xam ne moom la ñuy jàng ci daara yu suufe yeeg yu diggu dóoma yeeg yu kawe yi, ngir tekki ko ci wolof ci lu jëm ci wàllu physique ak mathématique. ci loolu téere yi jot a noppi muy alxuraan ak xamtu biñ fi jot a dugal jamono ji,
urjusatul mihya ak laxdaryu ak maxaalixun niraan ak taar. am na it téere yoo xam ne ñi ngi koy bind noppeegul, muy benn roman mbëggeel, téere nos wax, téere dawal ak ya ca topp yépp ci yi ngeen gis ci nataal bi. kon yi mooy téere yi nga xam ne waa LEFMI bind nañ ko ba noppi ak yi nga xam ne noppeegul ñi ngi koy bind. kon ginnaaw bañ leen gaaralee liggéey yi nga xam ne waa kippaango gi ñu ngi koy wanqaas yi ñu ngi koy liggéey, dañu ñëw ci gaaral leen li nga xam ne moo tukkee ci laaju xamle yooyu ñu amaloon ci wax nañ sànq ne limuk ñi nekk ci kippaango yi yépp mi ngi toll ci junneeg juróom-ñeenti téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñeent, muy 1059 personnes. ci loolu gis nañ ni maanaam li ci tukkee daal mooy ba ñu xoolee bañ ko xaymaa, waa kay baat boobu laa doon wër, ba xayma bi bam li ci génn mooy ci ñi nekk ci kippaango gi yépp téeméeri nit yoo jël fukk ak ñaari jigéen rekk la am. loolu nag moom jar naa def it taxaw seetlu ci na ma ko defee woon ci kayitu cër yi ngir xam maanaam ñu xonq maanaam boo xoolee rekk cercle bi rëdd wi rekk nga xool ne li ci xonq nii rekk moo ci nekk ci ay jigéen, lim bi néew na lool sax. kon nag jar naa jéem a xool nu ñuy def yi pexe ba ni nguur gi doon def ci scolarisation des filles, mooy fexe ba njàngum jigéen ñi ñëw ci njàngum école mi, ba léegi ñu gis ne soppeeku na lool. kon it waa wax war nañoo defi pexe ba soppeeku googu it am ci lu jëm ci wolof gi. bu ñu xoolee at yi tamit ñi ëpp ci kippaango gi ay ndaw lañ, toll ci 18 ans ba 29 ans ñoo ci ëpp, ndax téeméer boo ci jël 66 yi ay ndaw lañ, ñoo am 18 ba 29 ans. ki gën a néew ay at nag ci kippaango gi mi ngi am fukki at ak benn, ki ci ëppalay atit mi ngi am juróom benn fukki at ak juróom. kon lii moo nekk saytu lu jëm ci wàllu pëy ak at yi waa kippaango gi. kon ni ma ko xamalee woon sànq, maa ngi wax naan maanaam bu fekkee danga am ay mbébét muy ay projet yoo xam ne ci làkk wi yoo xam ne jiitu na ubbi ay kippaango rekk di fi dajale nit ñi, waaye lii mbébét bi dëgg-dëgg mooy yaatal wolof. loolee war ngaa fexe ba di saytu ñiy ñëw ci kippaango gi fan lañuy jaar ba ñëw fi, ngir loolu dina tax nga xam boo demee ba bëgg teg ay stratégie ngir fexe xëcc nit ñi gën leen a xemmem la wolof, ana ban buntu ngay jaar. kon ci loolu gis nañ ne ñi ëpp ñuy ñëw ci kippaango gi fiñ ko xamee mooy ci nit ñi, maanaam nit ay ñëw, nit ku nekk ci kippaango gi mooy wax ak ñoom ci kippaango gi ak nangam ñu laal leen ne dama bëgg a bokk, ñu dugal leen. kon ñi ëpp ci waa kippaango gi ba ñu leen laajee foo xamee kippaango gi dañ ne ci nit, waaye ñi ci toppaat mooy téeméer boo jël ñaar fukk ak juróom-ñaar yi ci Facebook lañ ko xamee. kon mel na ni xëtu Facebook bi mi ngi dox bu baax a baax ndax lim bi it bari takku na, mooy ñaar fukki nit ak juróom-ñaar yoo jël rek ci Facebook lañu xamee kippaango jàng wolof. naka noonu it mel na ni xët yi ci des yépp mu néew ak mu bari mi ngi dox, mu YouTube bi, surtout Saabal bi, Twitter ak Instagram. kon loolee war nañoo fexe ñeneen ñeenti xët yooyu def ay pexe ba gën koo jëmmal. waaye it jigéen ñi gis nañ ni Instagram lañu ëpp fu ñu xamee kippaango gi. Instagram ak Twitter ñaar yooyu mooy ñaari xët yi nga xam ne fi la jigéen ñi ëppee fu ñu xamee kippaango gi ba ñëw bokk ci. kon mel na ni it buntu la ci bu ñu bëggee gën a xëcc jigéen ñi ci liggéey bi.
ci loolu it ngir ñu xam gannaaw ba ñu xamee ne kippaango gi ay ndaw moo fi ëpp góor ñi ñoo ci ëpp baax na ñu xamit ñi kippaango gi maanaam ñi fi nekk ci lan la ñuy yëngu. mel na ni ñi ci ëpp liggéeyu jàmbur lañu yor ay ndongo it mooy ay ñiy jàng ci l'école bi wala ci daara bi ñoo ci ëpp ñoom it ñoo ci topp ak ñi nga xam ne ay seeni liggéeyu bopp lañu yor njaatigeel boppam. am na ci it limuk ñoo xam ne liggéeyuñu am na ci it juróomi nit yoo xam ne dañoo wàcc maanaam dañoo retraité. ci biir loolu it di ngeen gis ni xayma ñi nga xam ne ñoo nekk ci ñi yaxantu ñi nekk ci càmm gi ñiy mbay ñiy liggéey ci dem ak dikk bi njàngalekat yi toll ci 18,8%. ñi yëngu ci ndaamaar ci ndimbal muy social ci ndaamaari tourisme ak ñi nga xam ne yeneen liggéey yu bokkul ci liggéey yi ci la ñuy yëngu. ba tey ci tolluwaayu njàng mi ci waa kippaango gi gis nañ ne ñi jàng alxuraan ñoo ci ëpp. ci biir ñi jàng alxuraan nag mën nañ cee gis ñoo xam ne it jàng nañ njàng mu kawe mi. te ñi ci ëpp féete ci tundu Jurbel mooy ñoo xam ne dañuy jàng alxuraan waaye it jàng nañ it njàng mu kawe mi moo tax mën nañoo gis ay nit maanaam li ma jubloo wax ci tableau bi mooy ay nit mën nañoo jàng alxuraan ba noppi jàng meneen jàng nga xam ne dañ leen di wàññi fii wàññi leen fee. kon ñi jàng alxuraan ñoo ci ëpp ak ñi jàng arab am na ci mën nañu gisit lim ñi nga xam ne 16% mooy téeméer boo jël fukk yeeg juróom benn yi jàng nañ njàng mu kawe mi ba noppi ba am ci lijaasa maanaam mooy def nañ ñetti at université ba am licence wala ñu am master wala ñu am doctorat. 15% yi ci njàng mu njëkk mi lañu yam. njàng mu digg dóomu bi it mooy ñi nekk ci diggante seconde ak terminal ñoom it ci 15% lañ toll. am na it ñu jàng meneen njàng mënul ci njàng mi ni ñu ko nosee ñooñu mu toll ci téeméer boo jël juróom benn nit. lii nag day nataal bu am solo mooy xam-xami waa kippaango gi. bu ngeen fàttalikoo ci laaju xam ne yi am na benn laaj buñ doon laaj ci ban xam-xam nga jàng. loolee nag li muy jariñ mooy tey jii bu kippaango gi soxlaa benn liggéey dañuy dem xool liggéey boobu ñan ñoo ko liggéey. niiral bi mu leen ci mën a jox mooy jamono jële kippaango gi ba ñuy bëgg a génne ay téere soxla woon nañ ci wàllum ñuy def ay dessin. loolee ba ñu ko soxlaa demuñu ci kippaango yépp di wër ak laaj ñan ñoo fi am xam-xam boobu waaye dañoo dem ca laaju xam lu ya xool ñan ñoo fi jàng loolu ñan ñoo fi am jàng xam-xam boobu. waaye day wane it gànjaru gi nga xam ne moom la kippaango gi gànjaru ci ay xeeti woroomi xam-xam yu wuute yu fi daje. ci ni ko laaj bi jàll wane mooy ñi nga xam ne ñoo jàng alxuraan ak arab ñoo fi ëpp noonu it ñi jàng xam-xamu diine ñoo ci ëpp. loolu diine gi nag dañ ci dugal ñëpp am na ñu bind ne fiq lañ xam-xamu fiq lañ jàng ñi bind ay téere xam-xam ñi bind ay téere tasawuf. maanaam lu baree bari daal lépp lu jëm ci wàllu diine rek lañ ci boole. am na it lim bu takku ñu fi jàng xarala ñu fi jàng koom-koom ñu fi jàng caabaal mandaxe ñoo jàng meloy suuf mooy ñi def génie civil ak géologue yi ñi jàng comptabilité ñi jàng làmmiñal mooy linguiste yi ñi jàng wàllum yoon droit jàng wàllum mbay agriculture xeltu philosophie. am nañ tamit juróomi biologiste ñu jàng physique chimie wàllu informatique juróomi nit yu fi jàng marketing ñu fi jàng wàllum mboor mécanique tabax mu jëm ci wàllum génie civil wàllum tër dem ak dikk
maanaam mbooleem xam-xam yi ngeen fi gis yii yépp te mënuñoo lim lépp ba mu jeex ay xam-xam la yoo xam ne kippaango gi am nañ ko ci mbooloo mi ñoo xam ne jàng nañ ko ba noppi ci loolee nag lu gànjaru la lool sax. ci biir loolu laajoon nañu ay laaj ci ngir xam kippaango gi waa kippaango yi fu ñu féete. ci loolu gis nañ ni kippaango jàng wolof ñi ngi fépp ci réew mi maanaam 14 régions yi mooy fukki tund yeeg ñeent yépp fenn foo ci dem am na fa ku bokk ci kippaango jàng wolof ba ci Kolda mi mujj sax nekk ngeen gis mu nekk 0% am na ñu fa nekk li tax mu nekk 0% mooy dama ko arrondir waaye 0, nangam la boo xoolee am na baar sax bu ndaw bu am ci suuf 0,5 xawma 0, nangam la waaye ngir bañoon a def virgule yi xam naa 0,4 lay nekk wala 0,3 ngir bañ a def virgule yi boo ko arrondiree ci wàllum mathématique fi mu gën a jege fa lay jeng jëm moo tax mu def 0 waaye ci Kolda mii sax am na ñetti nit xawma ñaar yu fa nekk kon mboolem tund yi ci réew mi rek fenn fu ci nekk am na fu waa kippaango gi nekk fi ci ëpp nag mooy tunduk njaareem te waa Touba ëpp ci waa Touba kippaango gi ñi ci ëpp Touba lañ féete mooy téeméer boo jël ñeent fukk yi Touba lañu tunduk njaareem lañu nekk ci Touba. Ndakaaru topp ci 34%, Thiès topp ci te ci biir Thiès it am na lim bu takk bu nekk Mbuur, Louga topp ci, Ndar, Kaolack, Matam ba ni mu jeexee. kon lii mooy dëkkuwaayu waa kippaango gi ci gox yi Sénégal yi. kon bu ñu ñëwee ci bu ñu gannaaw bu ñu xoolee séddaliko waa kippaango ci goxu Sénégal yi dinañu gis it kippaango jàng wolof ñi ci bokk ñi ngi ci 25 réew ci bitim réew ñi ngi ci 25 réew maanaam carte bi ma wane mbooleem réew moo ci gis mu nekk ci wirgo verte bi nii rek am na ñu nekk ci kippaango gi ñu fa nekk ñi ci ëpp mooy ci réewum France am na fanweeri nit yu fa nekk, Maroc naka noonu, Italie 20 nit ak ñett, Espagne 10 nit ak ñett, Côte d'Ivoire 10 nit, Angleterre 2 nit, Mauritanie, Brésil, Mali, ñi ngi Chine, ñi ngi Turquie, ñi ngi Allemagne, ñi ngi Amérique, ñi ngi Arabie Saoudite, ñi ngi Belgique, ñi ngi Gambie, ñi ngi Koweït, ñi ngi Libye, am na ku nekk Argentine, Égypte, Iran, Soudan, Suède ak Tunisie. mbooleem réew yi ma tudd yi ma lim ñi yépp waa kippaango gi am nañu fa ne kon mel na ni lu yaatu la loo xam ne continent bu ci nekk rekk dugg na fa. xam naa nag fi ma koy tëjee mooy coupe bi xam naa yëkkati ko jox ko njaayeen ni kubuk or bi ba ca topp bu xaalis bi ñu jox ko njóobeen ni bu bronze bi ñu jox ko faalee nii ñii daal sëñ Cheikh Lo bëggoon naa xam ñan ñoo ëpp ci sant yi yan sant ëpp ci kippaango gi loolu it bañ ko xayma gis nañ ne njaayeen yi fi ëpp teg ci njóobeen yeeg faaleen yi ngëyeen yi tamit mënuñu ñu ci woon ñàkk ci ñuy jiitu ñi sant Mbàkke yi topp ci ak Lo, Ñang, Gay, Ture, Sekk, Silla, Mbay, Buso, Saar ak Juuf ñii daal ñoo fi ëpp ci kippaango gi xam naa fii lañuy yamale xayma gi ku ci am ay laaj rekk ñi ngi koy teewlu incha allah ñu ngi leen di tuubal bu baax a baax ci guddal gi wasalaamualeykum wa rahmatullah